من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ورضي الله عن شيوخنا الذين ننتمي إليهم وخاصة أبناء بلدتنا هذه لا نترك منهم أحدا لأنهم يعتبرون حبلا نتوسل بهم إلى الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حضرة السادة الكرام، إخواني وأخواتي، يسرنا في هذا المجلس المبارك أن نقدم إليكم أسمى آيات التحيات والتهاني من عمنا هذا، وهو من أبناء الشيخ الحاج عبد العزيز سي، والذي أمرني أن ألقي إلى مسامعكم الكريمة هذه الكلمة. وقبل أن نبدأ بالحديث نعرب لكم فرحتنا وسرورنا بهذه القصائد الطيبة التي رفعتموها والتي ألفها جدنا وشيخنا شيخ أحمد بامبا الذي كان ولا يزال ولن يزل من أولياء الله الكمل. هذه القصائد التي متعتم بها أسماعنا، وخاصة قصيدة جذب، تلك القصيدة التي كانت تفرح جدنا وجدكم الحاج عبد العزيز سي، والذي كان يستدعي أحد مادحي النبي صلى الله عليه وسلم الملقب بالحاج نيان، الحاج عبد الله نيان، كان يستدعيه في جكساو أو في تواون أو في دكار، وكان الغرض الوحيد من استدعائه هو أن يقرأ أمامه قصيدة جذب التي ألفها شيخ القديم، وكان يبكي ويفرح ويغمر قلبه نور هذه الأبيات حتى تقع دموعه على صدره، وفي ذلك الوقت يدخل يديه في جيوبه ويخرج كل ما فيه لكي يعطيه الحاج نيان. الاسم الكريم الحاج عبد الله نيان من سان لوي. لما كنا في الداخل وسمعنا هذه القصيدة رأيت عمي هذا وهو يضطرب فرحا على الكرسي ويقول بأنه يفرح ويشعر بما لا يستطيع وصفه عندما يسمع تلك القصيدة الربانية التي ألفها شيخنا وجدنا شيخ الخديم. لا زالت أنوار الله وبركاته ونفحاته تتنزل على روضته الشريفة وتتنزل على إخوانه الذين كان يعيش معهم وعلى أبنائه وبناته وعماته وخالاته وأخواله وخالاته وأعمامه وعماته وعلى جميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñi ngi yëkkati gën gaa teddi nuyoo jële ko ci suñu wayjur suñu kilifa suñu sëriñ
di dogit ci Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy di Sëriñ Aliin Sy mii toog mu digal ñu sànnanteeg yéen ay kàddu cant ak ngërëm ak mbégte gu mu am ci bis bi fa tabarakallahu xasaid yi nga xamante ni bii yëkkati ngeen ko fi muy xasaid yu rafet yoo xam ni dafay dundal ruux Alxaaji Abdul Aziz Sy seen maam jooju nga xamante ni bii dundam lépp mi ngi ko doon taxawee dundal lislaam dundal tariqa waaye dundal itam ak mbokk dem na Tuuba ay yoon ngir feddali ak jokk mbokk googu nga xamante ni bii moo dox ci diggante suñu maam borom Tuuba ak suñu maam Alxaaji Malik te ka nga xamante ni bii mbokkoo ga fa la sasoo bawoo fa mooy maam Maharam Mbakke maam Maharam Mbakke la suñu borom yàlla mayoon Sayyiduna Ibrahim may ko ay njabootam lu cay judd di yonent ba fi mu soobee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yemale ko fa maam Maharam Mbakke noonu la yàlla defal ko njabootam yépp di ay awliya waaw réew mi ku fi baax rek bu jurul sa maam it xamante na ak say maam jëflante na ak moom muy maam Maharam Mbakke xasida yu rafet yooyu nga xamante ni bii moom la suñu maam ju tedd jile tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy bëggoon ci lool bokkoon na ca xasaid yi ko daan gën di daaneel mooy jazbu daana woolu Alhaji Abdullahi Ñang bu Ndar bu ñëwee ba ci moom mu ni ko dara taxul ma woola lu dul nga béggalati ma ci sama xasida baay bu tedd boobu di Cheikh Ahmadou Bamba su ne cas yëkkati xasida ba góor gi dafay jooy ba du xam fu mu nekk ci xaal boo xam ni yéeme na su boobaa waxuma la li nekk ci poche yi waaye yëre yam soloon kaala gaag maxana maag lay booleeg garambu bu beeg la nekk ca poche lépp ni ko xër sànni ko ndax xol bu sedd ak mbégte def na ko ay yoon am na ko fi tudd léegi dañoo nekk ca Koweït jamonoy màggal ñëw ñu defe ko ca kër son excellence sëriñ Abdul Ahad Mbakke bu suñu maam sëriñ Fatlu Mbakke ambassadeur ñu jox ma fa parole soxna maam Faati Mbakke bu suñu maam Cheikh Abdul Ahad Mbakke ni ma il faut nga def waxtaan waaye bokk na ca la ma leen wax booba ñu baree nga fa ahlu tasawuf ña nga fa ñeneen ñun bokkul ci ahlu tasawuf ña nga fa ma ni leen tey jii lislaam bu amee doole nii Sénégal tey jii ginnaaw yàlla suñu mag ñooju la maam Cheikh Ahmadou Bamba maam Cheikh Hadj Malick maam Cheikh Omar Foutiyou ak seen mbokk yu tedd ya ma ni leen buñ demee ba naan 95% ci ay sénégalais yi sont des musulmans loolu ginnaaw yàlla mag ñi la ma ni leen lay wi soriwul nañu dem Cameroun gii wala fu mel ni ay Guinée Bissau wala yeneen ku fu mel ni Ghana mag ñi ñu amuñu ko woon moo tax l'islam bi néew fa doole soo génnee fii rek daanaka li ngay gis fii ci jullit ñi fii ni ñu mel te dara nàmpatu leen ko lu dul tasawuf te tasawuf moo lay fekk nga ràgg ci yàlla mu sol la leer ba nga fees tariqa boo gis li ko ëmb cosaan la cëslaay la lépp alquran la yaa ayuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila ku ko wax suñu borom yàlla inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ku ko wax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumjidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ku ko wax kon tasawuf tariqa boo gis loolu moo ko ëmb listixfaar ngay demee di ca dem mu lay fóot di la fóot di la fóot ba nga set wicc zikrullah ñëw nga necca mu lay sol leer di la sol leer di la sol leer di la sol leer ba nga fees dell julli ci yonent bi ñëw salatu ala nabi mooy indi équilibre ba nga xam ni leer gi du la lakk waaw moo tax jaamu yàlla bu nekk nit ki mën na di jàng alquran sax alquran di ko rëbb bu fekkee ni la alquran santaane newu ca wala la alquran di tere ma nga ca julli ci yonent bi rek lu ne nit di def moo xam nga taq moo xam nga set moo xam nga baax moo xam nga bon koo mën a doon même boo doon taq ci ay bàkkaar lu mu bari bari boo jullee ci yonent bi yàlla nangu kon mooy régulariser leer goog nga xamante ni bii bu dul woon loolu nit ki lakk ndax leeru yàlla subhanahu wa taala xajul ci doomu aadama ñu bëgg lool kontaan lool kaddu yi yépp maa ngi koy yëkkati ci kaddu ci suñu wéyjur bu tedd bi le ci ndigalam lañu ko yëkkatee waaye moom bu ko waxoon bu jotale woon kaddu gi ci lay gën a mat ci lay gën a rafet ci lay gën a sell di kontaan lool ci jotaay bii ngeen def ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog saxaaba yi ba mu yàgg mu ni leen utlubu xilaqa dhikr dafa ne ida marartum bi riyaadil jannati fartau qaalu ya rasulallah wa ma riyaadul janna qaala xilaqu dhikr fa inna lillahi sayaaratin min almalaikati yatlubuuna xilaqa dhikr fa ida ataw bihim xafu bihim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni toog ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ni leen bu ngeen doxatee ba romb dër ci tooli aljanna yi na ngeen wàcc dagg ca meññanteef ma ca meññant ba poyteef ma ñu ni ko yaa rasulallah poyteefu aljanna yi dëri aljanna yooyu jardin yu naat yooyu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen mooy bépp jotaay boo xamante ni bii nit ñaa nga fa toog di bàkk yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek na ngeen xam ni foofu malaayika yi ñi nga fa da ngeen fexe ba loolu ñuy am ci leer ngeen taataan ca ci bi nee na yàlla ci mbaaxam jotaay yu mel nii dafay yebal malaayika yi ni leen dem leen am na ñoo xamante ni bii yàlla daf leen bind te bindu leen lu dul jotaay yu mel nii ngeen taxawee tey ji ay malaayika yoo xam ne lii seen mission ci kaw suuf du dara lu dul wër jotaay yu tudd yàlla ak julli ci yonent bi ak tudd lu baax ci nitu yàlla yi yonent bi nee na malaayika yi bu ñu ñëwee dañuy jéggalul ñi toog di leen ñaanal yàlla yërmandeem ak njéggalam ak yokkuteem ba keroog jotaay ba ji tas yonent bi nee na yàlla ci mbaaxam bu malaaka yi demee di yóbbu li ñu jële ci bërëb bi dañuy dem suñu demee ba jàkkaarloog borom bi dañu fa fekk ñëpp la ñuy tudd ku ci nekk dinañ la tudd say wayjur diw doomu diw doomu diw doomu diw ak diw doomu ba pare yàlla ni leen waaw ñooñu lan lañu mbébét ba di toog di ma bàkk noonu ak di julli ci sama yonent bi ak di waxtaane nitu yàlla yi ñu ni ko bëggewuñu lu dul sa aljanna mu ni maa ngi leen di seedeel yéen malaayika yi maa ngi leen di ñaan maa ngi leen di digal ngeen seeda ni warlul naa leen aljanna waaw lu ñu ragal malaayika yi ni ko sa mbugal mu ni leen maa ngi leen di digal ngeen seeda ni araamal naa seen yaram safara yonent bi nee na malaayika yi ci seen maandu léeg-léeg ñu ni suñu borom am na de ku fa romb rek
nekkul woon ca jotaay bi waaye daal romb na am na ku mu waxal dem wala am na lu mu doon indi pare na waaye dafa continuer yàlla ni ko gaayaa ngoog ku xasa toog ak ñoom doo texee di mukk da ngay texe ànd ak ñoom. kon mbokk yu jotaay yu mel ni jar na ko wala jaru ko jar na ko lool. waaw am na ñoo xam ne tey jii ña ngi ko passé ci ay yeneen lu neexul yàlla ci ay pecc ak ay way ak fay ak ay fecc ak yu kenn xamul musique ak waaw lii bu leen ko xeeb de lii dara gënu ko rëy dara gënu ko rëy fa tabarakallahu sëriñ bi nag nee na mi ngi yëkkati ay cant ak ngërëm ci soppem bii di xaritam di léppam di ni ko mu nekk suñu soppee di suñu xarit di suñu lépp muy alxaaju Jibi Suwaare mii di nit ku baax nit ku am diine nit ku dal nit ku ami teggin wàcce boppam sànq am na ko ko wax mbokk mi yëkkati loxoom ni fi mu ne nii am na ñoo xam ne ku ko gisul woon de ku ko mësul woon gis mënoo xàmmee ni kii mooy borom kër gi moom mu yëkkati tànkam ni mësu ko gis ndaxte mi ngi fii doog a ñëw moo tax mbokk yi doomu aadama damay wax ni grandeur dëgg mi ngi ci modestie il faut être modeste suñu borom yàlla mi wax ci alquran wasjud waqtarib xool leen rek suñu borom yàlla wax na ci xarit qudusi nee na fi ma sama jaam di gën a jege mooy waxtu bi muy julli fa may gën a jege ci julli gi mooy waxtu bu jëlee jëwam bi rëpp ko ci suuf sujjóot waaye foofu dafa am njàngat bu sew bu fa nekk doomu aadama lan moo gën a tedd ci moom yàlla na ni la boo ma bëggee jege rek jëlal sa jëbi dóor ci suuf. am na lu Seydina Ali wax. waaw sëriñ Badou nee na am na lu Seydina Ali wax. lan moo tax sujjóot bu nekk ñu sujjóot ko ñaari yoon sujjóot sëgg siggi delluwaat xam nga mooy lan minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra soo siggiwaatee nga delluwaat ci suratul isra subhaanallazi asra lu tax waxul bi nabiyihi lu tax waxul bi xabibihi lu tax waxul bi rasulihi bi abdihi nga seet suñu maam ji liggéey jazbu muy ascenseur buy dem ci pays yàlla yi yaa ngi koy wax léegi rek yaa ngi koy wax ci kaw avant ñuy wàcc jazbul qulub képp ku bëgg di visiter yàlla ci leeru sayduna muhammad gi nga xam ne moo lay dalloo ba leer goo fa jële nga mën ko jariñoo àdduna ak laaxira del faral di déglu jazbu jazbul qulub mbir la moo xam ne jàng téere taxul nga taalif ko fii maam borom Touba yàlla la doon jottali yàllaay wax mu ñuy jottali ñun ci suñ tolluwaayu dégg-dégg li lay xamal ne jas bu mbir la jàngal ko tubaab dañ jàng ko nañ ko war a jànge faw mu yëg leer dañ koy yëg xam-xam nopp koy dégg soo fa jógee naan lu mu waxoon jas bu nag ku bëgg a connecté wu am accès illimité jas bu jàppal ci jas bu nga xool accès illimité ngay am ci leeru Sayyiduna Muhammad pour yàlla man bokk ci sa ruux bokk ci arwaax yi nga xam ne yàllaa koy téye mag ñi maa ngi koy wax léegi avant ñuy ñëw ne jazbu ak lépp loo xam ne dañ ko taalif dafa nekk loo xamante ni bii ñoom numéro yooyu numéro connu la connu moom su naan kar duñ xaar ñaari yoon ñu yëkkati soo ko mooy xasaayit yi parce que ki mu bawoo ci moom ci mbaaxu yàlla ak leeru Sayyiduna Muhammad dañ ko xam ca kaw ستعين الولداء خير وصول قيصر ليس مكان في الخرى مكة خير شيء من نور عظيم خيرا في قصور قيصر
أيوة مكان اليوم الغرى مكان خير الغرى xam nga ki doon wax ci xaqiqatul muhammadiya wal ahmadiya maam borom Touba mi ngi ko dëxëñ ci jazbu muhammadiya ak ahmadiya dëxëñ na ko ci jazbu moo sax soo koy déglu su fekkee yàqoo sa bopp da ngay tàqalikook sa sago bu gaaw waaw te wax na wax ju am solo sànq dama koy faral di wax yàlla bu ñu bokk ci ñi ko doon doonlu te doonuñu ko dama leen di laaj gannaaw yàlla ci mbindeef kan moo gënal maam borom Touba. yaakaar ngeen ne dina jënd yongal nañ ci góor-góorlu la ñu attan soo déggee yoon waxee ak yàlla moo tax gis nga xasida yi alal ju ñu reconnaître tey jii ku fi am suuf wala nga bëgg a jaay kër wala nga bëgg a jënd kër ndax doo dem seeti notaire xasida yi dañ ko notarié yonent bi signé ko yàlla téye ko kon nañ ci yem nañ ci dem téye ko gis nga fi mu nekk nii ku yàlla noppal soo sonnatee dootoo noppalu ba mukk nit mënul xam li yàlla def ci lii mu nangul mag ñi allahumma yàlla na yéex ci ñun lu dul nga tëdd mu wóor la ni tey faw nga dem fanaan i mbaa nga gonti mbaa nga xëy xam nga lu tax li nekk ci mbir yi dafa rëy ba nga xam ne su doon lu ñuy tàggal xajul ci àdduna yàlla mooy infini leeru sayyiduna Muhammad mooy infini fa la mag ñi dugg moo tax li ngay wax sànq ñoom soo bëggee waxtaanee seen mbir am na foo xam ne soo ko fa defee yàlla rekki la ci alquran laay waxe de lu yàlla wax ci alquran baada auzu billahi min alcheytan wala tasubbu allazina yad'una fa yasubbu llaha adwa bu leen di saaga yàlla ñu ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy saaga yàlla ne déet mooy nga dem ci koo xam ne xamul maay kan nga ma fay waxtaane te mag ñi xam leen du ngóora yàlla moo lay baaxe rek ku yàlla xas ba baaxe nag seen lépp ngay yége seen yëg-yëg ngay yége seen gis-gis ngay gisee xaj bi xaw ma loo nekkoon ba lii fekk si la tey waaye bu ko bàyyee ci jig na la wallahi azim yàlla rek moo ma tax di wax ndax li bay dunde ba xëy sax sikki mën na ko wéyee ba xëy dee gis nga mbokk yi seede biñ la defeel ne la li tax tey ñu def la membre d'honneur li tax kon macha allah li Sidi Moustapha wax yàlla xam ña nga bàyyi soxna Xafsa mu feebar mais fi mu nekk mën naa toog ba suba di wax amaana yàlla dëgg ci sax saafara ko balaa ñoo dem kon ñun ñëpp amin yàlla boole ñu lépp amin amin kontaan nañu waaye lu ñuy kontaan amul solo yàlla na yàlla kontaan ci barke maam xaadimul rasul yàlla na yàlla kontaan nii rek la de lii de dinaa ko seedeel sëñ Muntaxa dinaa ko seedeel njabootu maam borom Touba ñëpp dama fi gis loo xam ne nii kii xam na li may wax mooy sëñ Jili Jaañ ca Bangkok yàlla dafa dogal ñu àgg Bangkok ñetti yoon laa mos a génn ñeenti at yi ma fa dëkk ñi dañ ma daan xëcc kañ dem dëkk ba xale yi may leen demuma kenn moo ma daan tax di génn kër ga dem ci bérébam mooy sëñ Jili ñu tëdde ko bàyyi sëñ Abdul Qadir ndax dama dem mu won ma jikko joo xam ne macha allah ma ni ceel boobu bi may dem maa ngi sol sama jiin ak t-shirt yàlla dogal
ma ñëw fii xamante nañu léeg-léeg ma dem naani fa café Touba léeg-léeg ñu attaay ak toog waxtaan bi ma ñibbisee ma ñëw Sénégal ànd ak sëriñ Sidi ñu dem seeti boobu sëñ Sidi Muxtaar jóge fa dem ci sëñ Bas jóge fa nag dem seeti sëñ Modou Moustapha bu sëñ Abdul Qadir keroog moo ñu jiite timis jiili bi turandoo bàyyi sëñ Abdul Qadir la seen waa kër yëpp njabootu maam sëñ Abdul Qadir lañu mais ma suñu jëmman saafoonteeg ñoom man itam waxuma ko dara ma dem biñ jullee timis ba pare ma ni ko sëriñ bi man day ndeysaan mu ni ma man daal wax dëgg yàlla am naa yëg-yëg sopp naa la daal di yëkkati numéro am jox ma ni ko man itam dafa am lu ma lay ñaan dafa am numéro bu ma la bëgg a jox nga woote yow sa téléphone bopp numéro bi nag bitim réew la mu ni ma waa ji su nekkul woon bitim réew feneen fu mu nekk ñu sabablu ko mu woote ma jox ko numéro jiili mu woote jiili wuyu xamul ki muy waxal mu dem lu yàgg mu ne ko xaaral ma jox la sa benn soppe mu jox ma ko moo wax allo mu dégg xam sama baat su ngeen gisee yiw da ngeen ko jéebaane na saare ko te ñun ñëpp ñoo bokk ay kilifa te suñ kilifa yi rek lañ bëgg ñi ngi leen di ñaanal yàlla di sàkku seen ñaan lu tax ma wax loolu koo xamante ni bii kat tey ak ëllëg bëggatoo tàqalikoo moom dee ko ñaanal muy om message su nekk yàlla rek moo mën a fóot ci xolub jaamam lu dul yàlla mu set yàlla rek moo mën a fóot ci xolub jaamam lu dul yàlla mu set loolee nag soo ko bëggee laa ilaha illa allah moom ngay liggéey ci li mu allahu juróom benn fukk ak juróom benn ndax allahu ko man laa ilaha kon ko allahu ko man laa ilaha illa allah nga jël ko foo jullee bul yàkkamti de nga def ko 66 su yàggee dina am loo yëg di nga xam ne set nga wecc soo yëgee xaal boobu rek nga dem nag comme que bëggoo yàlla gane si da nga bëgg mu dëkk moom génn na fa ku dul moom nga bëgg mu dëkk allah nga commencé ko nag allah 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 nga koy liggéey li mu laa ilaha illallah suba ak ngoon 166 am na lu mu wax ci salaatu ala nabi al ummi salaatu nabi al ummi allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim loolu ku ko ci yàlla man loo li ko tàmbulee alxames soo jullee tàkkusaan ba ajjuma tàkkusaanu ajjuma nga liggéey ko fi 80 fukki yoon jaamoo ko yàlla ne ko nag yow yàlla maa ngi lay ñaan lii ma doon def nga nangul ma ko te jottalil ma ko yonent bi ci sa tolluwaay yow yàlla bu ci ñaan dara nga xool waxal lool rek ndax yàlla may ma yàlla ne la kaay ma may la bu gën a wóor te li ñuy ñaan yàlla souvent doomu aadama li muy ñaan yàlla yëpp suy dem fi la koy ba mais su la yàlla soo bàyyeeg yàlla sa bopp mu may la da lay may sutura fii sutura moom ku ko yàlla may du ko nanguwaat leneen lu dul sutura yàlla daf koy able yàlla lu dul sutura daf ko able sutura rek lay maye moo tax mag ñi lu seen ñaan rëy rëy ci yow soo leen seddalee seen xol te yàlla tax doom yàlla na la yàlla defal sutura amin te sattaaru boobu soo ko xoolee day tolloog 901 sattaaru 901 la tollool 9 plus 1 10 zéro bi fu mu féete 10 fu mu féete 1 ci kanam kon zéro moo bootu ci 1 noonu la yàllay boote yal na yàlla dolli tawfiq dolli ndimbal yal na yàlla dolli tawfiq dolli ndimbal maa ngi ñaan Muhammadul Moustapha yow yaay ñaan
bu ci teg baat ndigal la al imtisaalu bil awamir laa yadurru ahadan nga ñaanal ñu ñun ñëpp yàlla boole ñu ci boppam yàlla boole ñoog mag ñi ba ñuy benn ci bennuk yàlla gi ak kennam gi lu ñu leen sopp rek yàlla na leen yàlla xiirtal ñu sopp ñu nu gën a kawe ñun ni ñu leen soppe kenn ku nekk ci ñun sa lépp yàlla na ko yàlla méngoo loo xalaat sax balaa nga koy wax nit na yow yàlla na ko yàlla jëmmal ci sa kanam lépp loo xam ne nag nar nañoo tënk mbaa mu jàpp ñu ba ñu fàtte yàlla yàlla nañ ko yàlla tënkal ba mu fàtte ñu suñu njaboot yàlla na leen yàlla cëroo suñu njaboot yàlla na leen yàlla cëroo ci barke alquranul karim li ñuy mujje rek am na leneen lu ñu jële woon ci Baye Abdou te bañ ñu koy jox ñun du woon ñun te damay faral di wax ne am na lool su la yàlla xasee ba boolee ki nit yàlla xamal la ko nga nëbbu leen ko su ngeen dajee ci kanamu yàlla di nga sëgg lu tax mooy yàlla xamal la loo xam ne dug yelloo du yeyoo mbaa xam kese la ak yërmandeem ñu déy la ko bañ la koy déy dañoo bëgg nga koy jottali képp koo xamante ni bii soo ko joxee mu gën ko téye noo ko téyewul yow am na lu ñu jëlee woon ci seen Baye Abdou mooy ku julleeti suba gannaaw boo jàngee Fatiha salaatu ala nabi nga jàng ñetti qul huwa allahu ahad bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim def ko nii sa doq soo jullee timis nga def ko raayaat ko ci sa doq insha allahu taala doo gis gàcce àdduna doo gis gàcce àllaaxira kon boobu Mouhamadul Moustapha bismillah waaw bismillah kon ci ndigalu sëriñ bi ñu def ñetti astaghfirullah ñetti laa ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah fatiha salaatul fatiha wala salaatu ala nabi bu waay mën rek noppee ñu teg ci ayatal kursi ولا سوء أخلاقه ولا إصراره يا ذا الجلال والإكرام يا من قادرته أن أستجيب لكم ندعوك باسمك العظيم وبنبيك الكريم ممتثلين أمرك موقنين بإجابتك أن تسترنا سترا جميلا وترزقنا توبة نصوحا وعافية تامة دائمة وخلقا حسنا وعمر التسعين في طاعتك بغير ضعف والعلم والعمل به والمال المبارك والبنين الصالحين وكمال المعرفة وحلاوة الإيمان وحسن الخاتمة هون الموت ولقاءك وأنت عنا راضٍ وفي عامنا هذا رزقا حلالا واسعا باركا فيه ونسألك يا رب الإجابة وتعجيلها وادخار أكثر منها بأضعاف مضاعفة إنك ولد ذكر القدر عليه وأنت على ما تشاء قدير جميل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. آمين